si ne yéen a ngi ñuy topp fii ci site internetu Soldar TV ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci jataay bi nga xam ne si ne fas yéene nañ koo amal ci waxtaane jotaayu murit la boo xam ne si ne fas yéene nañ cee waxtaane dunduk Serigne Abdoul Ahad Mbacké fas yéene seq ak suñu ñaari jàmbaar yi nga xam ne si ne ñoom lañ ci fas yéene àndal bu ko defee dañ leen di bàyyi rek ñu nuyoo bu ko defee dañuy jox Serigne Ibrahima rek Serigne Ibrahima Gueye mu nuyoo bu ko defee ñu doog a wéyal waxtaan wi incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah. si seew na ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu def ci la kaw njortam. ñoo ngi koy ñaanal borom ëtt bi Sëñ Cheikhouna Mbacké moom Sëñ Abdoul Ahad di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu Sëñ Abdoul Ahad gi di ko ñaanal Sëñ Seydi mii seen kilifa suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa di siyaare Sëñ Moustapha mi nga xam ne moom lañ bokkal émission bi te borom xam-xam bu ñëpp naaw ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ndam di siyaare bu baax ñi nga xam ni ñoo bokk ci kër gi aju ci ñëpp surtout soldats yi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiix yëkkati leen ba liggéey bii ñu yor mu raw liggéey Touba ci kanam ci barke borom Touba yàlla na ko yàlla def waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Ibrahima Gueye macha allah ci nuyoo bu sell boobu tedd boobu kon bu ko defee dañuy jox Serigne Moustapha Dieng moom it mu nuyoo ñu doog a tàmbali waxtaan incha allah. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñi jëm waaye ci barab bu tedd bii di ziyaara bu baax kilifa kër gi Serigne Cheikhouna Abdoul Ahad ñaan suñu borom gën ko fi yàggal lool te yokk ko wér mbooleem ay yéeneem ci léegi Sëñ Tuubaa ci njaboot gi suñu borom defal ko ci lu kawe njort. am nañuy ziyaara it mbokk yi nga xam ne ñoo am initiative bu am solo bi di waa Soldar di ziyaar ñu topp it ci site bi di Soldar TV teg suñu ziyaara ci loxoy Baye Galas ak ñi mu ko àndal ñëpp tabarakallahu di ziyaar bu baax Ibrahima Gueye mi nga xam ne moom la ñu war a àndal jotaay bi ci njàngum xasida mi di ko ñaanal bu baax moom it suñu borom sàmm ko te taxawu ko ndax ndaw la loo xam ne borom yitte ju kawe la ci xasida yi na suñu borom defal la ci lu kawe njort ci barke Sëñ Tuubaa di ziyaar bu baax mbokk ñu bàyyi xel fu ñu mën a nekk incha allah jërë ngeen jëf. ok jërëjëf Serigne Moustapha macha allah ci nuyoo bu am solo boobu comme ni nga xam ne si ne noonu la leen ko waxee sànq rek yéen a ngi en direct Soldar TV fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci li nga xam ne si ne mooy wàccaayu màggaluk Serigne Abdoul Ahad Mbacké ndax ku ne xam ne suba la màggaluk Serigne Abdoul Ahad Mbacké ba waral ñu amal jataay bi fas yéene ci waxtaane dunduk Serigne Abdoul Ahad Mbacké waaye jaar-jaari Serigne Abdoul Ahad ak ni nga xam ne si ne noonu la Serigne Abdoul Ahad daan yare ak noonu la nekk woon ak doomu aadama yi ñu ngi leen di ñaan nag lépp loo xam ne si ne wax nañ ko fi nan doon loo xam ne si ne luy jariñ mbooloo mi lay doon te luy jariñ la képp koo xam ne si ne mi ngi ñuy dégg la comme ni nga xam ne si ne noonu la ko jëwriñ ñi waxee sànq initiative bi waa daayira Soldar yi Serigne Cheikhouna Mbacké ñoo ko amal di leen ndokkeel di leen ñaanal lépp loo xam ne si ne yéene nañ ko liggéeyal Serigne bi suñu borom kàttanal leen ban def lu kawe seen jot ci liggéeyub Serigne bi mu mel ne jataay bi mënuñu ko ubbee dara loo xam ne si ne lu dul ay xasida la kon dañuy jox Serigne Ibrahima Gueye mu ubbil ñu ko ay bayitu xasida bu ko defee ñu doog a dikk ak Serigne Moustapha ci waxtaane dunduk Serigne Abdoul Ahad Mbacké bisimilah Serigne Ibrahima. bismillahi rahmani rahim hasbunallahu wa ni'mal wakil
عمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبزر سبحانه ربا عفيزا أعتمي بعزه من البلاء والنقم به أعوذ من هواي واللعين ومن جميع المؤذيات كل عين نويت أن أدعو وهو مستشفعا بجاه حبه سفيع الشفعاء أحمد سيد الورى مصليا عليه ذات توسل لربيا أسأل ربي بجاهه النجاة من الرزايا وتنازه البخات لك الورى يا ربي هب لي عصما منهم ومن كل بلا ونقما لك جعلت يا في نفسي وديعة فأنت دأبا أنزي هب لي ما أحب في الدارين وفيهما زمني من العارين وجهت وجهي إليك ربي مع وسيلتي وذاك عزبي نجي جنابي من جميع ما يسوء وعن يكفي كل ما يوسوس عن سلف الأعداء ترا بالنبي وأعلى بدر الكرام النجب من علي بدخول ساكنا في عزنك العزيز منهم آمنا أنت الذي تعزم من بك اعتزم من كل ما يؤمني من النقم لك أموري أبدا أفوض وكل من لك التجا لا يرفض وقيتني يا بر كفرا فقني درر أهله وكل فتني كف أكف المشركين عني بأهل بدر واجعلنهم عزلي يا بر كل أولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني يا بر كل ولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني للمصطفى بالصلاة والسلام بآله وصحبه على دوام سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين macha allah jërëjëf Serigne Ibrahim macha allah ci béy du am solo yooyu nga xam ne si ne tijjee nga ko wax dëgg yàlla njàng mi neex na lool buñ sañoon moom doo bàyyeegun léegi waaye xam naa rek ñu waxtaan ak jëwriñ ba ci kanam incha allah ñu ñëwaat ak Serigne Ibrahim Serigne Moustapha kon bu ko defee ñu dugg ak yow ci li nga xam ne si ne mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké buñ la doon laaj Serigne Moustapha kan mooy Cheikh Abdoul Ahad donte Serigne Abdoul Ahad moom nekkul koo xam ne si ne sax kun mën a xam la kun mën a waxtaane la waaye lan nga nu mën a tënkal ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké. bismillah alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf cheikh bi ci laaj bu am solo boobu ñi fas yéene rek barkeelu ni ñu ko mën a waxee ci dunduk jëmm ju tedd jooju nga xam ne liggéeyam ci lislaam ci yoonu murit ci réew mi kenn duñu ko fàtte dañuy wax loo xam ne boo ko làmbee daj ko
boo ko xoolee gis ko waaye boo dégloo dégg ko mooy jëfi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu wa arda waaye ni ñu baaxoo waxtaanee gaayu yàlla yooyu muy siiratu zaat nga xam ne nit ki biographie am waxtaanee ak gane àddunaam ndax it dafa bokk ci culture nit ki li ñu tuddee mbatitam mooy culture am mu koy xam rawat na ay magi réewam ay nitam dana jaadu lool ndax lépp ci ndaw ñi mën nañu dégg turu Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa la waaye tey koo ci laajoon Sëriñ Abdou Lahad kañ la gane àdduna ak fan la mën na ko bañ a leeral te loolu dafa bokk ci ñu war xam li may wax lu bari ne nitu àdduna yi ak joueurs yi ak artistes yi ñoom fexe nañ ba seen biographie xale yépp maîtriser ko te boo leen laajoon suñu nitu diine yi duñ ci xam dara loolu nag mooy dem ba sànq suñu culture Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ku ne xam na ne mi ngi gënee àdduna Jurbel la gënee àdduna ñu koy tuddee al buqaatu mubaarak la ko Sëriñ Tuubaa tuddee woon ci bisu altine la gënee àdduna ci 1914 kon date de naissance am 1914 ban dëkk la Jurbel ban bis la bisu altine loolu mooy ak gane àddunaam kan moo ci ñaata fan muy ni ñuy màggale rek ñaar fan ak ñett ci weeru shawwal mooy comme bis ni ki suba kon moom bisu gane àddunaam ci lañ koy fàttaliku di ko ci màggal waaye kan mooy waajuram wu góor kooku li arab di wax ganiyun ani taarif yi kooku kenn du ko présenté te mooy Mawlaana Ahmadul Xadim mi nga xam ne mooy kenn ki yàlla wéetal ci jamono mooy waajuram wu góor waajuram wu jigéen mooy Sayida Mariamu Jaxate nekk ci doom ci ku ñu wax Cheikh Mouda Ashta Jaxate nga xam ne waajuram wu jigéen fi mu bokk bu ñuy wax askanu diine askanu ngor askanu sàmm nangoo liggéey dundee saw ñaq dañ cee bokk muy askanu Jaxate xam nga dañoo wax ne charia diine ci Sénégal am na ñoo xam ne ak ceddu ñoom xamuñu leen ci askanu Jaxate ci la bokk askanu Cilla ci la bokk askanu Touré ci lañu bokk moom nag kon askanu Jaxate moom nga xam ne Sëñ Tuubaa moo leen tànnoon ñi ay dëkkaaleem ñooñu fi la bokk ku ne xam ne nag dañuy wax ne noo bëgg sa doom mel bala nga koo wut da ngay xool najaaya maanaam dañuy wax ne doom dañ koy natt ci ay najaayam képp koo xam ne bëggoo ëllëg mu ne ñëwee sama najaay rek bu ko wutal foofa soxna bul wut soxna foofa kon Sëñ Abdou Lahad dañuy wax ne kon ay najaayam ay tànneef lañu keroog diine la gu mag goo xam ne lislaam dafa yàgg jaay boroomi xam-xam ku ne xam ne nag Sëriñ Tuubaa ci may yëg suñu borom may bi Sëñ Abdou Lahad gane àdduna dafa wax ne sama yaakaar de ak samay mébét ci gan gii de rëy na lool mooy kon moom xam na li ko yàlla indil te Sëñ Tuubaa mboolem ñu njabootam ku ci mos a ñëw rek suñu borom xamal na ko kii man mission la am moo tax bi Sëñ Abdou Lahad gane àdduna dafa wax ne sama yaakaar ci moom rëy na lool waaye it nag samay bëgg-bëgg yu bari incha allah moom moo koy réaliser dal di koy tuddee Abdullahi al Ahad Abdullahi al Ahad mooy jaamu yàlla mu wéet mi xam nga yàlla mooy Allahul Ahad gis nga xam nga Abdullahi dañuy wax tur yi gën ci tur yi mooy Abdullahi wala Abdu nangam Abdullahi Abdurahman Abdul Xaadir ila axirihi sëriñ bi tuddee ko noonu noppi wax nañ ne mboolem ña fa teewoon ca bis ba keroog ba mu gënee àdduna ba ñu joxe tur wa dafa leen teral ne leen nag da ngeen di barkeelu ci gan gu tedd gii waaye it barkeelu it sama mbégte mu rëy mi ma am ci moom loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi yëg na li mu am waaye xam ne kii ban mission moo ko tax a jóg ca teel bi nga xamee nag sëriñ bi tudd na ko turu tedd wu màgg woowu nga xam ne jëmmi tur day def effet maam ci kuñ ko tuddee ku ne xam na ne turam woowu def na effet ci ay jëfam bi nga xamee nag dem na ba toll ci jàng alxuraan ku ne xam ne Sëñ Tuubaa moom léppam alxuraan xam-xam la ma waxoon ne
yaqulu ahmadu ila saada yad'u al wara bil ilmi wal ibada sama woote bi mi ngi tegee ci xam-xam ak jaamu yàlla sëñ Abdou Lahad bi nga xamee ne nag toll na ci toll li ate jàng ci la ko sëriñ bi dalal alquran ndax sëriñ bi ku ne xam ne njabootam gi nga xam ne ci jamonoom la ñu mat a dal moo leen dalal alquran ci loxoom boppam sëñ bi ko dalee nag da ko jox nijaayam sëñ alxasan jaxate xam ne moo bokk ak yaayam lépp la ko jox boole ko ak sëñ xamsut jaxate ñoom ñaar la sëñ boole jox sëñ alxasan jaxate wax nañ ne seen njàng alxuraan ñu ngi ko wéyal ci sëñ alxasan jaxate moomu wax nañ sax ne bis ànd bis sëñ Tuubaa di ko taraloo lenn ci li mu weesu bu koy tari di xaw a gag muy xaw a gag ci la ko sëriñ bi boobu ñëw mu daal di koy téye ñaan tëfli ci moom ne ko inna nasiyaan min xaddi cheytaan maanaam fàtte daal cheytaan yi koy def ci nit waaye moom dina naa ci yow fàtte moo tax sëñ Abdou Lahad mën a mokkal gi foo ko takkoon weesu na ko dañuy wax ne ñi dàq mokkal ci àdduna boo doon lim maam day bokk ca cinq premières yi ndax danañ ci ñëw ci biir waxtaan yi ndax sëñ Tuubaa ku ne xam ne xasidaam yi rek lu ci mos a nit ci mos a am jeex jaaxa rek da ngay ñëw ci sëñ Abdou Lahad day toog di tar rek ba nga doyal mu bàyyi moo tax sëñ Tuubaa defoon ci moom nag mu nekk ku mën a mémoriser mooy ku nekk ku mën a mokkal ko jéggi dayoo ci nekku sëriñ bi ci la jàng alxuraan ba mokkal ko ba bind kaamil wax nañu sax sëriñ bi rek ci ay mbir yu màgg loolu sëñ Abdou Jaxate moo ko nettali mu ne am na bis sëriñ bi woo leen mook sëñ Hamza jox leen aw ñam noppi mu leen ñam wi àjjana la jógee ci sëñ Ibrahima waxoon bay roone utimta min jannatin taaman xalaawatuhu an satka taaman lima qad kaana qablu xalaa joxe na la ñam woo xam ne àjjana la jógee xanaa boo ko mosee moom lépp luy neexeeti ñam da nga koy fàtte loolu sëñ Tuubaa def na ko sëñ Abdou Lahad waaye yéemoon na lool ñooñ jamonoom ci mokkal alxuraan waaye rafetloo ko mas na am kilifa gu mag ci yoonu tarixa tijaan daana wax ne alxuraan moom firi naa ko ay yoon waaye sëñ Abdou Lahad moom saa bu firi alxuraan rek ma amaat ci déggin bu bees moom day firi alxuraan ci alxuraan dafa am lu ñu tuddee tafsir alxuraan bi alxuraan sëñ Abdou Lahad da ko amul moom maam ci biir alxuraan lay firi alxuraan day mel ni suy wax ci alxuraan ji mooy ñëw ne ko maa ngi nii li ko may mooy mokkal alxuraan bi rafet waaye xeer ñoo ko ci bind waaye ak rafet ko moo tax ci ak ñàkku sëñ bi bind na kaamil jox sëriñ bi bind na kaamil jox sëñ Mustafaa kon daal bu ñu doon wax ci njëlbeen gi mooy diggante fi mu gënee àdduna ba fi mu amee fukki at moom nii la fi gënee àdduna mu njàngum alxuraanam ku ne xam ne sëñ Abdou Lahad ku ne xam ne bi sëñ bi di génn bi sëñ bi di jógee mu ngi toll ci fukki at ak ñaar ndax 14 ba 24 mooy 10 ans 25 26 27 13 ans bi fi sëñ bi jógee nag sëñ Mustafaa ku ne xam ne njaboot sëñ bi ñu ci fare woon ndaw yëpp diggante fukki at jëm suuf moom moo leen yoroon boppam ci sëñ Mustafaa jëlee fii yóbbu ko Tindóodi ci boroom xam-xam bu fa nekkoon boo xam ne lu ëpp ci njaboot sëñ bi jamono jooja daan leen jàngal mbokkoon ci tànnee fii nag ñu ko wax Cheikh Mokhtar Dieng Goyaar sëñ Abdou Lahad jaar na fi njàng ma xam-xam ginnaaw gi ci la ko sëñ Mustafaa déggal mu ñëw fii ci Daaru Rahman kër sëñ Soaybu ñu ko tuddee Daaru Naar mu boole ko sëñ Abibulahi Mbàkke mu àggale fa xam-xamam kon mën nga ne kon jàngukaay yi gën a rëy ci yoon wi Cheikh Abdou Lahad fi la jàngee alxuraan fi la jàngee xam-xam te loolu bu ñu demee ci biir sëñ Abdou Lahad ak xam-xam ci mën a wéy ci xam waxi arab xam waxin dana feeñ xam-xam bu bare boobu bi nga xamee nag jàng na alxuraan ba noppi jàng xam-xam nekk tegge ci loxoy kilifaam googu muy Cheikh Mustafaa diggante bu gàtt te mooy 1932 wax nañ ne ci la njëkk a sanc ab dëkk muy Kàdd Balooji nga xam ne 19 ans moom am na jom ak fitu sanc ab dëkk waxuma la kër de waxuma la wutum néeg de sanc ab dëkk 19 ans nga xam ne léegi dangay gis léegi ku am 50 ans naan ñun booy ñun xale yi
kon mu mel ne li sëñ Ablaat li sëñ Tuubaa waxoon daa feeñaat foofu daa feeñaat foofu ci am naa ci moom yaakaar mooy ku teel a am gis-gis soo de jeex na xam nga dañuy wax ne nit gis nga àdduna bi ñu nekk yàlla moo ko moom ci misaal loo fi gis mu taxaw lu mu rëy jinne taxawal ko malaaka taxawal ko nit ko taxawal si eblaan nag dafa bokk ñi nga xam ne ñoo gëm ne looy taxaw ci àdduna nit koy taxawal moom du jinne du malaaka moo tax 19 ans mu sanc ab dëkk moom dëkk def fa daay alxuraan di liggéey di tarbiya te ñun boo xoolee suñu génération bi 19 ans yow doo am kër sax 19 ans pour yow ab liir nga ab liir doo sax jéem a góorgóorlu ci doo warul dara kay doo booy 19 ans yi léegi waruñu dara yow waaw xanaa connecté ak ki ci aju waaw léegi nag xam nga 19 ans nga mën a am jomu sanc ab dëkk ba noppi taxawal fa daara alxuraan ba noppi yor njaboot di leen tarbiya ci alxuraan xam-xam ak liggéey te sa eblaan nag diir bi may wax nii lu mu mos a liggéey ci mbayam jox suma fa moom bi muy toll ci liggéey moom daawul yor dara lu mu liggéey jox ay magam te fu mos a nekk it moo fa nekk kon 19 ans la sanc Kàddu Ballo ji 35 ay kàbbaga yi ci la ko sanc ay 36 nga xam ne moom bi muy am ci misaal tey 23 ans gën daa gàtt sanc na lu ma ñetti dëkk yoo xam ne moo yor dëkk bi mu ngi nekk ci ay loxoom mooy def sable bi ba noppi la fay nekk ci ay tool di bay moo leen digal di leen tere ña fa nekk yëpp moo leen jaboote te boobu 23 ans la am nga xam ne si ne daal moom ci 23 ans moom fexe na ba liggéey ci loo xam ne si ne nit dund na ba génn àdduna te liggéey nit dund téeméeri at te liggéeyu dañuy wax ne li gën ci dund gi mooy koo xam ne yàgg na fi ba noppi def fi dara waaw dañuy wax ne li gën ci yëf yi mooy ki fi yàgg def fi dara waaw ndax li yéeme ci wax ji foofu mooy maanaam ku am 23 ans sanc lu man ñetti dëkk yow waxoo benn waxoo li waaye responsabilité yi nga xam ne si ne jëlaan nga ko ca dëkk yooya mu ngoog ak mbooloo mi nga xam ne si ne ni jamono mel jamono jooju nga leen di digal di leen tere dañ topp la te boobu it nag woote yombul booba xam nga léegi mën nga am benn liggéey benn bis nga woote ci ñëpp wuy si la booba moyen de transport yombut moyen de communication yombut dëkk bi it transport bi nii foo bëgg a dem fa yombut waaye courage moo ko may 23 ans gën jàggaata moom taxawal na ñetti dëkk yoo xam ne da ciy liggéey di jaamu yàlla nga xam ne 1944 ci la sañ ci Daaru Salaam Bukki Barga 44 soo xool boobu moom lay doog a am gën jaa bari maam 30 ans 30 ans 30 ans 31 ans nga xam ne lu am na ci ñetti dëkk moom xam nga loolu mooy kon li suñu borom waxoon ne wa ansaakum min al-ardi wasta'marakum fiha yàlla nee na suuf si dama leen fi indi pour lan li fi nekk ngeen dundal ko. ndax boo yàlla suñu borom yi wax loolu. maanaam nit moo mën a jëriñoo suuf. sikki newu ci looloo tax mu sàkk nit. kooku ngir wàcce ko ci kaw suuf. xam nga waxaa na fee ne wala xad makkannaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiha ma'aayish mooy lépp luy tax ngeen mën a nekk ci kaw suuf mi ngi ci biir suuf si léegi nag loolu moom yeneen fexe ba nu xool nu ngeen ko exploité Sëñ Blaat nag dafa xam ne boobu suuf si dara gën a fee rëy bay di dundee moo sanc ay dëkkam def fa ay dongam di bay nga xam ne bay moom ci lay dund ci lay jox àddee Sëñ Tuubaa yi muy jox Sëñ Mustafaa nga xam ne kon Sëñ Blaat dafa wanewaat foofu beneen yoon boo xam ne si ne gën nit wërta yaa fuus déedéet ak loo mën di doon dangaa war a liggéey sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu ndaw ñee ko moom xam nga Sëñ Blaat bi muy sanc Daaru Salaam Bukki Barga mu ngi ci 31 ans xam nga ba tey jeune la gis nga foofu lu mat a bàyyi xel mi ngi ci ndax gis nga Sëñ Tuubaa bi muy sos yoonu murit ci at yooyu la toll 31 ans la toll te li ëpp ci mag ñi boobu Sëñ Tuubaa moo leen fare mag waaye sallallahu dafa waxoon ne jullit bi dem sax di taxani ñëw di jaay moo gën toog bañ a yëngu ci dara waaw kon jullit moom day jàpp ci dara daal waxoon na sallallahu ne inna Allaaha yuhibbul mu'minal muhtarif yàlla bëgg na jullit bu yëngu ci dara gis nga yàlla booy yëngu rek moom dalay jàppale ci loolu ndax yëngu day tax li ngay def barkeel mu ngoog jeex na te it nag développement da caa bokk nit ki jàpp ci dara moo tax Sëñ Abdou Lahad kon da ngay gis ne kon joué na rôle bu am solo ci développement Sénégal ndax 31 ans nga am ñeent dëkk yoo xam ne ñu ngi fay liggéey loolu day économiquement dafa baax ci am réew. dafa baax ci am réew mu ngoog ndax Sëñ Abdou Lahad maam ak jàmbaaram rek loolu da ko wane bu ngoog ndax
wane ne fexe na ba nit ñi comprendre nit ñi dañoo war a liggéey xam nga jaamu yàlla xam nga foofu li ci am solo mooy xam nga sëñ Tuubaa sama bàyyi moom lu garaat gënu ko rëy ci kaw suuf sëñ Tuubaa nekkee bàyyi ma noppi mu xam it di ko sëñ Tuubaa waajal ndax daa dem tëdd nelaw déedéet kon loolu day wanewaat ni gone yi nga xam ne si ne ñoo gën a féete ndaw lu sëñ Tuubaa doon seen maam dañoo war a jaar ci yoon wa seeni maam jaara wala seeni baay loolu nag mooy dëgg ndax nit ki dañuy wax ne nit ki foofu mu def effort pour am maanaam dañuy wax ne sabablu ngay def te bañ a sukkandikoo yëngu nit ki day fexe di sabablu waaye da ngay xool foofu ne mënoon ne sëñ Tuubaa sama baay naa aju ci barke bi rek dem toog lu ñuy wax toog muy dox bu ko defoon it dara du ko ci fekk waaye day wane exemple dafa ndax li koy xaar ëllëg bu nekkee xalifa nga mën kat âge de 19 ans 23 ans sanc naa ñetti dëkk 30 ans sanc naa ñeenti dëkk daan liggéey di bay loolu exemple la ndax ñu wax ne nit ki booy digle mbir na nga ci jiitu yow sëñ Abdou dafa bokkoon ñi nga xam ne moom lépp lu may digal rek moom ma ngi sa kanam kon loolu wane na foofu ne sëñ Abdou ndaw lu teel a xam boppam la waaye ndaw lu teel a xam li koy xaar la ndaw loo xam ne it yaakaar yi ñu wékk ci gannaawam bëggul mu tas mukk loolu moo tax mu amoon taxawaay bu am solo boobu kon mu mel ne waxtaan wi neex na loolu bëgguñu ko woon a dagg foofu nga xam ne si ne foofu nga tolloon ci Serigne Abdou Lahad ci ak ndawam ak li nga xam ne si ne moom la ci réalisé ku ne ko ñi nga xam ne si ne ñooy topp waxtaan wi ñëpp war nañ cee gën a jàngawaate ne doomu aadama ak koo man di doon rek war ngaa nekk nit koo xam ne ku am jom nga koo xam ne si ne ku war a nangoo jaamu yàlla nga waaye koo xam ne si ne li nga xam ne si ne moom lañu fi yàlla indee di liggéey ak jaamu yàlla daa war a nekk ci yow koo man di doon ndax suñu jàmbaar ji si biir moom masala nga ku liggéey di nga fay te kon moom ma nga woon ci liggéey ba kon loolu Sëñ Abdou Lahad daal nit la koo xam ne si ne chaque jour boo waxee benn wax ci moom mën nga ci analyser lu bëree bëri loo xam ne mbokk yi mën nañ cee gën a jàngaat mën nañ cee gën a xamaat ki nga xam ne si ne mooy Cheikh Abdou Lahad naka noonu mu duñ wax ci Cheikh Abdou Lahad mukk te waxuñu ci comme noonu nga xam ne si ne ñëw nañ ci ak dundam wax ci am njàngam waaye li nga xam ne si ne moom la daan yare Sëñ Abdou Lahad ku mënoon a yar la waaw xam nga sëñ Abdou Lahad moom dafa teel a pare ñoo dafa teel a pare gi mooy ci Serigne Touba la tàmbalee waaye àggale it ci ay magam nga xam ne moom dafa am yar bi sëñ Moussa ko ne xam ne sëñ Touba ko defar sëñ Fallou moom la dafa am defar sëñ Touba noppi ak defar ñaari magam yooya moo tax kon moom dafa teel a pare waaye ci li ñu doon wax ci biir sànq dañ ci déggee sëñ Abdou Lahad li ko mooy lim am li ci gën a bëri rek mooy teel a xam sëñ Touba teel a xam sëñ Touba googu nag mooy xam li tax a ñëw sëñ Touba ak sëñ Touba it lan la ko yàlla jox ak nu ñuy def ba jariñoo loola moo tax sëñ Abdou Lahad nekkoon yarkat ku ne xam ne yar nag la ci jiitu mooy nga am environnement bu baax yar da caa bokk nga am environnement bu baax environnement boo xam ne maam day sori xam nga sëñ Touba sooy xool Touba diggante bu gàtt la fi am jóge fi dem Mbàkke Baar Jolof sëñ Touba saa bu nekkaan ci dëkk bu mu commencé bari mbooloo rek jaxasoo bi bari rek day jóge foofu dem fi neen loolu jubluwoon ci toxo yu bari yi waaye sëñ Abdou Lahad nag dafa teel noo xam ne yarkat faw mu am méthodologie boo xam ne ci lay téye aw nitam di leen ci yar te it kii yar dafa war a fexe moom it yor melokaanu ku yaru ndax nit ki boo ko bëggee yar da ngay yar yow d'abord ku ne xam ne sëñ Abdou Lahad nag jëmmam day yare waxam day yare waaye xaalam day yare dafa am na ñu tuddee tarbiya bil xaal ak tarbiya bil maqaal kii moom da ngay nekk ak moom mu lay gis bu ñuy jaamu yàlla nga daax ko jaamu yàlla fuuf xam nga kooku du sàggane jaamu yàlla bu liggéeyal Sëñ Tuubaa jotee nga daax ko def fuuf kooku du ko sàggane sooba waaye du la gis ci mokk ak doye di doo gis mukk ci ak yaacaaral doo gis mukk ci loxoy neen saa su nekk rek mu lay gis ci yaa ngi ci yëngu yoo xam ne lu mën a doxal àdduna la loolu la ñuy tuddee tarbiya bil xaal am tarbiya boo xam ne moom tarbiya bil qaal la mooy nit kii nga di ko woo di ko digal ak di ko tere bu defee lu baax nga orienté nga sant ko bu defee ab safaan nga orienté ko mooy tarbiya maanaam bil qaal moom noonu la daan yaree nga xam ne ñi yaroo ci loxoom ñëpp kenn ko gis rek da nga xam ne kii tànneef la loolu li muy tegtale mooy
xam gum xam nit ñi tarbiya nga xam ne moom yëpp a ngi ci moom muy ñii rabbaahum bi xaalihi ñii rabbaahum bi maqaalihi te kon xam ne am na ñoo xam ne seen yar wax rek dañ mën mooy dañ lay jàngal di la wax ba nga xëy baax waaye seen xaal moom dara newu ci waaye seen iblaat moom su ma may na ko moom tawféexu day tarbiya nit ki ci xaalam di tarbiya nit ki ci xaal dañu wax ne am na nitu yàlla yoo xam ne fii nii am na xaal boo xam ne bu ñu tollee boo leen gisoon rek defaru nga moo tax seen iblaat ñu nekk ñu defaruñ na ba noppi mu nekkoon yarkat boo xam ne daana xëy bis wax nit bis jëf joo xam ne ba àdduna tukki doo ko fàtteeti te loolu bu ñu ñëwee ci ay waxam insha allahu taala dana ci ñëw waaye daal moom tarbiyaam ci misaal jéggi na dayoo ndax boo xoolee li ëpp ci njabootu sëñ Tuubaa gi xamoon nañ ko lool ba seen njaboot moo la yar buñ ne ku yar si Musaa Saalix ku ko yar nga ne sëñ Abdulaat sëñ Abdulaat soxay bu ko yar nga ne sëñ Abdulaat sëñ Musaa Basiiru nga xam ne ñooñu sëñ mi nga xam ne mënoo tudd yoon moo te tuddoo leen li muy tegtale mooy sëñ Abdulaat daa mooy defar mboolem ñeeroo ci keppam di ay mag rek tey jii ko ne kenn ko ci xool rek daanaka mën naa doxal yoon yëpp li muy tegtale kon mooy ak mën a yaram kon li nga xam ne si ne rek mooy liñ ciy déggwaatee foofu noonu rek mooy nit ki bala nga koo yar faaw nga xam ko faaw nga xam tamit méthode bi nga xam ne si ne moom nga ko war a yare ndax ñu bëri ñi ngi yar nit fekk na nin ko waroon a yare ak nin koy yare bokkul te si ablaat moom loolu la njëkk ko comprendre. waaw xam nga sooy xool dañuy wax ne ak jur wenn yet lañ leen sàmmee téeméeri jur wenn yet lañ leen sàmmee waaye téeméeri nit nag ku nekk ak yetam si ablaat nag dafa xamoon réalité nit ñi kenn ku nekk xam na fa nga jaar yow bu defar la ak noo mën a mel nag ak jikko joo mën a yor ak fa mën a jógee. macha allah si Moustapha mu mel ne loolu mu indilaat ci sëñ Ablaat ci li nga xam ne si na mooy ak yaram ci ak tarbiyaam ni nga xam ne si noonu la doon tarbiya am na solo lool bu ko defee comme ni nga xam ne si ne noonu leen ko doon waxee rek yéen a ngi en direct si Soldar TV fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci li nga xam ne si ne mooy wàccaayu màggalug Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci jataayu murit ñu ànd seek Serigne Moustapha Dieng ci li nga xam ne si ne mooy waxtaan wi waaye Serigne Ibrahima Gueye tamit ci li nga xam ne si ne mooy njàngum xasida bi kon ni nga xam ne si ne noonu lañ ko àndee ak yéen rek noonu lañ ko fas yéene àndee ak yéen ba li nga xam ne si ne mooy màggal gi lépp jeex kon bu ko defee rek dañuy joxaat Serigne Ibrahima mu mayaat ñu tuuti rek ci ay bayti xasida bu ko defee ñu doog a yeggale ak Serigne Moustapha. rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdul ladayhi mufaddalu rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdul ladayhi mufaddalu بالمستوى من سبقه لا يجعل يا ربي صل على الحبيب محمد ولا آل ولا أصحاب بمن قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام وانتدم رضوانهم يا من وجهك أحملوا لك كالكليم لك جوستي لك نيتي لك خربتي ومواتني والمنزل لك ملبسي ويرادي ما لونها ولك المداد ومسربي والمأكل هب لي دامة ما تهيب وترتدي في مسكني تبالدي لك تنزل عن كرتها لي وانتقالي راديا وإليك خاصدي راجيا لك أرعل ناجيت ربا واسعا قرقادني بالجود والإكرام
ما المجزل هو مالك هو نافع هو رافع هو واسع وهو الجميل المجمل ملك له سرق وقرب واده وكسال بار وبهر يكمل وجله متواجه بالمصطفى وبأهل بدر رفقتي من كملوا رضوان من لا وقائد عليهم وعلى رفيقهم الذي يتدفن ضيف ضعيف يرتجي بهم القراب ممن يكرم من يسعى ويبجل وليت ولو مدبران لله بالقرآن لنعم المنزل أقبي بخدمتي ماشي النبي وجه الذي من أمه لا ينزل عبدا له ويسوق لي ما أستهي وعلي جل جلاله أتوكل ناجيته ورضيت عنه وأرتجي كوني رضيا عنده قد يفضل هب للمنى وعلى الوسيلة سليا يا من يخادم من يسعى ويفضل هب للمنى وعلى الوسيلة سليا يا من يخادم من يسعى ويفضل. jërëjëf Serigne Ibrahima macha allah njàng mi am na solo lool te neex na lool wax dëgg yàlla kon bu ko defee rek comme noonu ñu ko waxe woon sànq rek ñi ngi en direct Soldar TV fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké ci jotaayu murit di waajal li nga xam ne si ne mooy wàccaayu màggalu Serigne Abdou Lahad Mbacké di waxtaane li nga xam ne si ne mooy jaar-jaar ak dunduk Serigne Abdou Lahad Mbacké feggoo si ak suñ ñaari jàmbaar yi nga xam ne si ne mooy Serigne Moustapha Dieng ak Serigne Ibrahima Gueye bu ko defee Serigne Moustapha comme fi nga xam ne si ne rek fi lañuy ñëwaat mooy xilaaf ak Serigne Abdou Lahad. ok jërëjëf bu ñu ñëwee nag ci Serigne Abdou Lahad xilaafaam xam nga Cheikh Mamadou Fadal mi ngi fi jógee 1968 bi mu fi jógee nag boobu Cheikh Abdou Lahad moo mag njabootu sëriñ bi mu toog xilaaf ak Sëriñ Touba ci 1968 boobu mi ngi ci diggante 54 ans 55 ans nga xam ne boobu lu ñuy tuddee xel mu ñor xomm mi ngi ci moom waaye amat sëkk li mu doon waaye Sëriñ Abdou Lahad nag daa am lu mu jagoo loo xam ne moo ko njëkk a def ci xalifa yi bi fii Sëriñ Fallu jógee ginnaaw mu ko toppee topp magam ju wax ci Moustapha dafa jàpp bis boo xam ne mooy bis bi mu war a def déclaration ndax léegi kat lépp lu aju ci yoon murit mi ngi ci loosam nekk xalifa général des murit te kon xam ne ku yor kàddu gu nag war ngaa xamal nit ñi yaay kan ak ci lan nga leen di woo ak fu leen jëmale simla def déclaration boo xam ne bu am solo la wax na ci biir ne ci biir xasida gi ci biir dénkaan boobu ne maa ngi leen di xamal ne sama yéene mooy du ma def dara wala may jëf dara lu mooy lu yoon wa sama mag yee tege woon muy sama Moustapha ak Sëriñ Fallu wax it ne maa ngi leen dénk yéen sama mbokki taalibe bi sama mbokk murid yëpp maa ngi leen dénk na ngeen ragal yàlla teg ko ci gëm yàlla gu ànd ak lislaam ak ihsaan ba noppi sax ci nag waaye lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa digal nañu ko it ba tey nañ ci nekk wax ne li ma njëkk a digal nag mooy ngeen farlu
ci la jëm ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan nañu ko digal ba noppi dañu ci soññi wax na it nañ nekk benn loxo maam ci jëmale liggéey jumaa ji kanam yokk ko waaye rafetal ko te lu waaye am def ko ca te sëriñ bi rekk tax ku ne xam ne loolu li muy tegtale mooy soññu ak wan nit ñi leen dara newu fi lu liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xamee nag suñu borom dogal na mu def discours bu noppi dañuy dégg ci discours bu ñetti mbir bi njëkk mooy leeral nañu Sëriñ Tuubaa maanaam tolluwaayam ci diggante sëriñ si ban tolluwaay la am ñaara bi it muy wan nañu Sëriñ Tuubaa xekma bi suñu borom def ci moom ñettal bi it wan ne murid yi yaakaaruñu ko dul Sëriñ Tuubaa waaye ci ak xilaafam it bokkoon na ca mooy daan liggéeyloo sëriñ si te mooy ñim faree mag waaye ak ñi Sëriñ Tuubaa seexoon seen bàyyi ñëpp dafa taxawoon ci di leen sant ay liggéey te ko ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa li ko suñu borom jox maanaam li ñu doon ñàkk jariñu la jëf jël la maam Sëriñ Tuubaa daal maam li yàlla def ci moom loolu amul doom ak mbokk ak taalibe loolu moom koo mën a doon da nga jëf ngir am ca loolu booy déglu waxi Sëriñ Abdou Lahad mu ngoog da koy wax ci biir waxam jeex na moo tax Sëriñ Abdou Lahad moom jàppulum boppam doom waaye dafa jàppam boppam benn taalibe ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi moom loolu la doon dund moo tax gis nga signature am mooy dara bii amul du cheikh yi la jëf waaye njaamas borom bi ak dongab sëriñam ba du sax tudd waa ji boo jur dongab sëriñam ba xam nga loolu xorma la waaw xorma la mooy màggal sëriñ ba sax nangu la jaar ci tur wi mu ngoog lay tegtale moo tax bi mu nekkee xalifa dafa tàmbali maam ci njabootu sëriñ bi mooy xamal leen nit ñi ba noppi teg seen loxo ay responsabilité jëles ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Mbacke def ko mu nekk imaam waaye daan leen liggéeyal di leen taxaw gis nga ku mel ne soxna Asta Gawane ku ne xam ne dina ma si Abdou Lahad kéemtaan la woon daan dafa dem di ko nemmeeku soxna si di ko liggéeyaloo liggéey yu baree bari loolu li muy tegtale mooy xam nga xam njaboot Sëriñ Tuubaa gi waaye bu dee sëriñ si nga xam ne Sëriñ Tuubaa mooy seexoon seen baay ñi bokk sëriñ bi ci deret Cheikh Abdou Lahad fexoon na ba ku nekk ñoom muut lum la gàll maanaam ci liggéey sëñ bi mu jox la ca loo xam ne loolu moom yaa ko yor yaa ko féetewoo nga xam ne dafa partage yëf yi te loolu li mu indi mooy continuité lay indi moom dafa teel a am gis-gis bu sori xam ne mbir mi maanaam dëgg la kilifte fi day nekk ci loxo benn waaye nag jëm liggéey bu ngi mu dox moom da nga koy fexe décentraliser mu nga xam ne ñëpp dañ ci mën a jot loolu moom da koo teel a bàyyi xel waaye ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa it moo njaboote ñëpp Cheikh Abdou Lahad daan na soññ lool nit ñi góorgóorlu ci bennoo ak jàppoo ndax day gis ne àdduna li fi nekk lépp li mu yaatu bennoo rek mooy tax mën a jëm ci kanam nit ñi bennoo it mooy tax jàmm am seen biir moo tax moom ku amoon yitte la maanaam ci soññ jullit ñi bennoo ndax daan wax lu bari ne yàlla mu ñu digal nañu bennoo ndax moo wax ci alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum mu ne fi mu toll nii murit tijaan xaadir dafa mel ñett ñu bokk ndey ak bàyyi rek kii ñuul kii xees kii xeereer kenn mënu ci xas sa bopp waaw ci bennoo moom xam nga misaal moom dafa leer da nga gis léeg-léeg ñett ñu bokk ndey ak bàyyi duñ bokk po waaw te teewul ñu bokk ndey ak bàyyi ji kon ndey ji mooy lislaam léegi nag tarixa yi nag fii ni ñooy doom yi ñëpp ci lislaam la ñu sowaatee loolu Sëriñ Abdou Lahad moo ko jàngal te mooy xamal nit ñi ak bennoo mu xamal ñu nag bennoo ñett yi la ñu may du Sëriñ Abdou Lahad mu ñu ko xamal nee na bennoo day tax yàlla bëgguñu ndax yàlla nee na ci alxuraan man yàlla bëgg naa ñi nga xam ne dañuy nekk benn di xeexal yàlla kon bennoo day tax yàlla bëgguñu Sëriñ Abdou Lahad mu ñu waxal loolu wax ne ñaareel mooy bennoo moo ñuy sécuriser maam bu ñu bëggee am sécurité ñun jullit ñi dañuy fexe benn ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne wala tanaza'u fa tafshalu wala tadhhabu riihukum gis nga bu ngeen teqale ko rek léegi da ngeen néew kàttan waaye bu ngeen nekkee benn nag moom da ngeen am force ba am sécurité ku ne xam ne yoonu saa su waxoon na ci xadis ba yàlla bëgg na mbooloo maam ñu bennoo waxaat ne yërmande yàlla mi ngi ci mbooloo moo tax si Abdou Lahad te ñoo xam ne kon jullit ñi dañoo war a nekk benn ñetteel mu ne mbooloo mooy tax ñu mucc seytaane ndax fi mu toll nii salaa sama waxoon na ci xadis ba ne
maanaam na ngeen bennoo ndax seytaane loolu mu ngi ci téere bu ñu wax Midaaj Saalikiin mi xasale mu ne bu ngeen teqale ko rek li muy waral mooy seytaan day am ci wàll mu ne ci misaal tey mbooloom jur gu ànd ci àll bu ñu nefee benn bolok tilli yeeg bukki duñu mën ci ñoom dara waaye bu boo beroo rek ñu song la mooy ne kon bennoo day tax ñu mucc ci seytaane kon loolu li muy tegtale mooy maam bi mu nekk xilaaf li mu njëkk a def mooy doomi Sëñ Tuubaa yi mu teg leen seen place xamal leen nit ñi lépp lu mu am ci ngir Sëñ Tuubaa jox leen ca ñi nga xam nit ñoo ñi Sëñ Tuubaa seexal seen baay yi mu leen sant ay liggéey ba noppi bennal leen jullit ñëpp it mu defee ñu nekk benn. kon Chabla. maanaam moom dafa nekk koo xam ne si ne. ku daan diisoo la. ah kay daan na wax ne su ma juumee ñu bari juum daan wax loolu su ma juumee ñu bari juum ndax dafa amoon ay conseillers te Sëñ Abdou nag ay conseillers bokkut ak conseillers léegi yi dañuy wax ne conseil dafa war a dañu réer te am bu reer conseil dafa war a dañu réer te am bu reer dañu réer mooy na xam na nekk am xam-xam ñaare mooy it naa mos tuut ndax nit bu fekkee da nga ko ëppale lool moom mu ñàkk lool léegi da nga ko laaj xalaat la sa poos lay gën a yittewoo xalaat bu rafet bi ba mu waxal loo xam ne du la jëriñ moo tax si eblaat dafa xoloon ñoo xam ne dañ leen réer mu na fa am bu reer mu diisoo ak ñoom moo tax bi mu nekkee xalifa li mu njëkk a réalisé mooy jumaa ji mu miire ko te ku ne xam ne loola Sëñ Fàllu fi mu ko bàyyi woon loola bokk ci woon mu miire jumaa ji ba noppi yokk làmp yi ba noppi it barabu sëriñ bi mu décoré ko def ci sooy def ci or nga xam ne lépp lu barab bi laaj rek moo ko ci ñàkk a def ba noppi it wutal jumaa ji ay maquette yoo xam ne dafa dëpp ak jamonoom changé maquette yi nga xam ne jumaa ji moom da ko indil joxaat beneen dimension. gis ne. maanaam gis-gisam. ak comme ni nga ko waxee sànq sa biir wax. Sëñ Abdou Lahad ku daan visionnaire la woon ku daan gis la. gis na Sëñ Abdou Lahad maanaam li ñuy tuddee xalaatam dafa weesu jamonoom loolu nag dañuy wax ne nitu yàlla yi la suñu borom may loolu. Sëñ Abdou Lahad maanaam daawul jëf ngir tey day jëf loo xam ne da ngay dem fii nii 50 ans mel ne tey jii la ko jamono soxla kon visionnaire la woon moo tax bi mu ñëwee loolu njëkk a réalisé mooy defar miire jumaa ji yokk làmp yi defar barabu sëriñ bi waaye wutal jumaa ji yeneen tappi yu yees ay maquette yu yees waaye bi ñëwee ba 1987 it ku ne xam ne xëy na bi su woote ab woote ne jumaa ji lañ bëgg a yokk ne nag li koy def nag milliard la ak 500 millions sama benn nijaay nee na ma bi Sëñ Abdou Lahad waxee loolu ca Saalum ngeen ko mu ne sëñ bi li mu bëgg mënta nekk de ñu dem diggante Sëñ Abdou Lahad ne li moon laaj dem mat na ba ëpp ku yoroon sa xaalis mën koo téye léegi nee na keroog la xam ne Sëñ Tuubaa amul morom nga xam ne booba 1 milliard 500 millions la laaj ngir lan yokk jumaay Tuubaa ji nga xam ne lim yokkaat ci jumaay Tuubaa ji mën na jël 3000 personnes sëñ bi xoolal sëñ bi yi woowu waaye xool it fit woowu moo tax Sëñ Abdou Lahad dafa yoroon ñaar dafa yoroon li ñu tuddee njàmbaar ak dogu te ñaar yi lu waaye def ci àdduna te bëgg mu sotti da nga ci bool ñaar yooyu soo ko si xool li ëpp jeune léegi lu tax ñu réalisé dara mooy amuñu dogu da ngay jël décision bi nit ñu ne la defal lii nga bàyyi li def lee gas ci ay pax du àgg nga kii doo tax dem ba ci digg bi waaw nga bàyyi àdduna noonu bi nga xamee ne loolu mat na wax nañ ne mu ngi ko tàmbali 15 ci weeru rajab maanaam mars 1987 mu àgg maanaam novembre 1988 mu yokk jumaa ji nga xam ne mooy yokk bi nga fi gis ni ba tey nii nga xam ne ba tey xool ni ko jamono soxlaa nga xam yokk bi li muy jël mën na 3000 personnes. te maanaam si biir wax. lii ci bëgg li ci gën a am solo mooy. transparent gi ci am. waaw. kene nit ki. loo nekk jëwrin. loo nekk njiit. da ngaa war di diisoo ñi nga war a diisoo. te nit ñi di war di xam. mu ngoog te xam nga Sëñ Abdou Lahad bi nga xamee ne am na bëgg-bëggu yokk jumaay Tuubaa ji dafa def déclaration ci scène nationale booba wax ne li ma soxla mooy 1 milliard 500 millions wax ne man nag personnellement li ma am lépp ci sama mbay def naa ko jox naa ko Sëñ Tuubaa nga xam ne booba toolam yëpp bu ñu ko récolté moom Sëñ Tuubaa ko moom kenn amu ci benn wàll lépp Sëñ Tuubaa la ko jox
nga xam ne boobu ay centaine de millions lay nekk mu jox sëñ Tuubaa daal nag ku mu neex ci yéen andi la nga mën ci sa coobare forcé wu ma ci kenn nag gis nga forcé wu ma kenn la wax waaye nit ñi dégg sa implant lool moo tax ma ne kilifa da ngay mat kilifa mooy nit ñi boo leen laaj te xamuñ fi ngay def duñ la wuyu sa implant nag day def ba noppi ne la fii laa def de ñëwal def mooy defukaay bi bi nga xam ne loolu am na booba sa mot laa moo tegoon xeer wa 87 booba lu bari ci ñun ñi ay ndaw lañ am na ñoo xam ne sax booba sama gaas booba ay 5 ans ñu am ay 6 ans waaye booba sama gars yi moom booba kiiwaguñ moom boobu ñëwaguñ fi waaye gis nga loolu wax nañu ne sëñ Abdou Lahad bi nga xamee ne liggéey bi mën na toll na ci li mu laajoon bi muy laaj adde yi dafa am ko waxoon dina joxe 50 millions sëñ Abdou Lahad kon bi ñu defee calcul bi waaw léegi nag bi nga xamee loolu am na ki waxoon da joxe 50 millions yi joxewut sëñ Abdou Lahad jëlaat 50 millions moom joxe ko maam ngir bañ lim bi maa ngi gannaaw bu joxe addiyaam ba noppi xam nga sañu loolu kéemtaan la moom daal sëñ Abdou Lahad xam nga nu man doxee moom daal lépp lu mu bëggal sëñ Tuubaa lu mu rëy daa war a am kon sëñ Abdou Lahad ku teel a comprendre Serigne Touba la jeex na moo taxoon mu waxam jooje ne Serigne Touba du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal ku ñuy liggéeyal la moom nag lim fi mu nekkoon mooy lépp lu mu xas a xalaat ni lii sëñ Tuubaa da ko war a am rek sëñ Tuubaa da ko war a am te bu wootee ñëpp wuyu ko ca kon bokkoon ci mu réalisé ci ak xilaafaam mooy li jëm ci jumaay Tuubaa ji waaye bokk na ci it beneen gis-gis mooy décentraliser yoonu murit wut ay kër sëñ Tuubaa nga xam ne booba fexe na ba kër sëñ Tuubaa yi yaatu ci réew mi fu mel ni Mboro booba fu mel ni Rufisque fu mel ni Abidjan fu mel ni Gabon am ay kër sëñ Tuubaa ba ci Joal ba ci Mbuur am ko ay kër sëñ Tuubaa lim ci julu fa mooy te nag kër sëñ Tuubaa yooyu nag daawul nekk ci turu kenn de gis nga ba tey gis-gis bu sëñ Abdou Lahad maam bu ñu demee ci misaal de boo demee Joal kër sëñ Tuubaa ga fa nekk turu sëñ Tuubaa mooy ne ci kayit ya ndax bàyyi xel na jamono mën a ñëw nit ñëw tàq ca nga xam ne kër sëñ Tuubaa yëpp turu sëñ Tuubaa mooy nekk ci kayit wa ba noppi it wane ci mat goo xam ne kéemtaan wax sama papa dafay nett ne bi ñu nekk ñoom Joal ci ginnaaw Mbuur dafa am bis ñëw ci moom ne ko dañoo bëgg kër sëñ Tuubaa ci dëkk ba mu bind leetar boole nag boobu ak fa ne mu jox leen booba bu leen booleeg maire ba maire bi daggal leen benn parcelle ñi dem ab diir ñëwaat si bi ne ko ñun nag maire ba may nañu kër waaye kër ga daa tuuti si Abdou Lahad ne asgor de mën naa wax ne mayuñu ma waaye li ñu may daa tuuti mu asgor waru ko wax neen bu ngeen delloo seen digg asamaan dara doxu fi fondation bu dëgër teg mu jëm ca kaw da ngay xool ko sëñ bi googu transport ak googu maandu sëñ bi ak it googu jàngale waa asgor mën naa wax may ñu waaye li ñu may daa tuuti mu asgor du ko wax du xeeb waaye la ma leen waxoon ne seen digg asamaan dara doxu fi te yàlla sotti na ko tey xam nga mooy la na kër ga léegi étage nañ ko mu jëm ca kaw waaw kon loolu ci xilaafam lu amee mooy décentraliser yoon murit te Sëñ Tuubaa am foo xam ne fu murit dem rek tey ji mën faa nekk kon day mel ne ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad ci la kër Sëñ Tuubaa yi gën a bare bu dee bu fi tàmbalewul sax mu ko kay ci la tàmbali ndax kër Sëñ Tuubaa gii ci jumaa ji bi mu xaar Sëñ Tuubaa daa war a am kër mooy gii jumaa ji wax nañ ne booba dafa gis Sëñ Tuubaa war na am kër goo xam ne fi la ñuy daal kilifa diine yi ak gan yi ñëw bi mu diisoo barab bii gën a yell fekk boobu barab bi ñëwatu Sëñ Basiru ñoo ko moom ñu jox ko mu jox leen ci ginnaaw booba mu jël lu ma 200 nanga millions def ko ca moom ne moom xaaj gi moom naa lim ci sasoo mooy naa joxe xaaj gi màggal Tuubaa ma àggali sama sas moom daal moom fas yéene na ba liggéey Sëñ Tuubaa moom mooy njëkk a joxe mooy njëkk a joxe te kenn du ci man te mu ko ci àdduna xam nga loolu li muy tegtal mooy Sëñ Abdou Lahad pastéefam kon gis nga loolu moo ko réalisé mooy kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne yaatu na paree gudde bi mu defee kër Sëñ Tuubaa gi ba noppi mu gis ne Sëñ Tuubaa kat ku bëggoon xam-xam la bokkoon na ci ay bëgg-bëggam it bibliothèque boo xam ne téere yëpp dafay nekk lu bëgg a waaye liir mu xalaat daare kaamil ji 1978 la ñu wax ne maanaam ci la gis ne daal Sëñ Tuubaa war naa am daara joo xam ne dañ fay def ay téere muy nekk maktab muy bibliothèque bu rëy
ca booba mu wut ab commission ba noppi wut ay moolukaay yu am solo jamono jooja jox leen ko jënd ay téere ñii moolu nga xam ne daare kaamil Cheikh Abdoulaat alal ju baree bari la ci financé wax nañ ne mat na 250 millions daare kaamil ji ca jamono jooja xam nga sëñ bi loolu wax dëgg yàlla alal ju rëy la ba noppi it jënd ay machines yoo xam ne booba yii 7 millions yii 3 millions maanaam pour muul ay téere rek nga xam ne alxuraan boobu liñ ci mool ëpp na daanaka maanaam 500.000 wala 100 téeméeri kaamil ak yu teg téeméeri junni yu teg téeméeri junni ak fukk ak benn yu teg ci ay kaamil fulku mashxoon bi diwaan salawaat yi te ñu tënk ci alxuraan yëpp mu def ci ay jukk yu bare def ko ci daal kaamil mais booy dégg day mel ne damay dégg ñu naan sëñ Saam sax bëri na téere sëñ Tuubaa yu mu traduire yu bëri ci ndigalul sëñ Abdou la ko traduire waaw xam nga sëñ dafa teel a gis ne sëñ Tuubaa moom maam pour àdduna bi la waaye du pour Tuubaa rek moo tax sëñ Saam booba maîtrise na laa ko français mu jox ko ne ko traduire ci français pour ñi xamul olof mën a xam sëñ Tuubaa mën a xam sëñ Tuubaa nga xam ne yow li ngay dégg si sëñ Abdou Lahad mooy maanaam comme fi nga ñëwoon ci tàmbaliment bi ci ne visionnaire la day gis fu sori yi lay gis ndax boo xoolee lim réalisé lépp boo day mel ne tey jii obligatoire yoon wi daf ko waroon am sekki ne wu ci te buñ ko amuloon ba léegi faaw ñu jëm ko wuti ndax lu fi archive la fi bàyyi yoo xam ne lu fi sax dàkk la te tey soo xool yi mu réalisé buñ ko fekkatoon dañ koy wuti te jamonoom booba jamono metti lool jafe lool mu fexe ba taxawal ko moom loolu ak njàmbaar moo tax ma wax ne Pastef ndaw ñu war nañu ko jàng si Abdou Lahad Pastef dañu ko war a jàng ci moom gis nga bokk na ci yi mu réalisé it bi muy nekk xalifa 1968 boobu Touba meloon nii mu fexe nag dëkk bi gën a yaatu maanaam sañ ci ay Madiana jannatu gi guy mbind kër ñeng xaayira Daaru Manaan asalem ba Cham yëpp ci xilaafam ci ñu ko sanc nga xam ne gis na ne Touba dëkk la boo xam ne fu muri nekk ci àdduna Touba moo ne ci xel mi mu ne kon nañ yaatal dëkk bi te fu waaye jógee bu ñëwee rek te bëgg am pàkk nañ ko jox pàkk mu dëkk ngir sëñ Touba wax ne fi ku fi am pujum néeg it mooy seere yomal xiyaam waaye foofu nag am na ab saison mooy seere bu dee lu baax wala buy ab safaan rek gis nga xam ne sëñ bi xoola yi woo ba tey ni mu yaatale dëkk bi sëñ bi nga xam ne tey xoola sëñ bi ñi dëkk Cham ñi dëkk Madiana 6 ila axiri yi tey bu fekkoon sëñ Abdou Lahad amul taxawaay boobu fu ñu jëm gis nga te dégg naa sa jamono jooje ni mu daan joxee kër yi bokkut ak ni mu koy joxee léegi déedéet sëñ Abdou Lahad léppam di dégg ci transparence day leer naññi nga xam lii moom du am benn xiini mii ni moo tax sëñ Abdou Lahad lu mos a jëf bu paree mu leer naññi waaw moom jëfam day leer li ñuy waxam day leer jëfam day leer li ma wax moom bu ñu ne maane moo ne tux na moom léppam day leer naññi sama sëriñ mooy nekk ne sama sëriñ mi ngi jàngee Touba Belel nee na sëñ Abdou Lahad bu ñëwaan Touba Belel li ëpp léegi ci pénc lay naan déj ji ab séesam toog lu waaye lu muy nag kilifa ak état ñëw fa wala kilifa gu mag mooy tax mu dugg waaye bu dee yi moom looy wax na nga ko xam moom ci pénc ma mu leer nañ xam nga loolu ba tey yitte la waaye bokk na ci it ci li mu réalisé ci maanaam kiyam xilaafam mooy université bi dama wax ne xoolal tey ni mu placé ak ni ñu ko soxlaa te jamono jooja 1 milliard la ci def ak 500 millions ba tey de université bi ñu ne waaw bi muy tëgg barab ñu ne waaw lu muy doyee barab bii àll bu sori bii nga xam ne kenn dëkku fi waaye moom mu xam ne muy def rek waaye xool université bi tey fi mu placé wu ak tey fi mu ñëwee ci jamonoom bu fekkoon barab bi amuñu ko fu ñu koy wuti ci dëkk bi mën naa sori te it mën naa métti kon loolu bokk na ci yi nga xam ne réalisé na ko te it loolu dafa dégg ñu ne sëñ Touba bokk na ci ay bëgg-bëggam doon na bëgg université boo xam ne da koy def ci Touba fu waay jógee ci àdduna ba ëllëg di fa ñëw di fi jàng si loolu da ko déggoon te sëñ Touba bi mu sanc dëkk bi mu ko jàng ak jàngalee taxoon jeex na sëñ bi nga xam ne sëñ Touba bokkoon loolu nag mu ne kon loolu dafa war a am bi mu paree ci jumaay Touba ji mu ne kon université bi maam dafa war a taxaw dégg nga def ci boobu 1 milliard 500 millions def ci liggéey bu rafet nag bu taaru man ñi fa jàngee diggante année 2000 yi 1900 jëm si 2000 man jàngee naa fa boobu université bi waaw bu njëkk ba xam naa njëriñ ci moom mu ngoog mbaar yu neex te sedd néeg yu yaatu lool toile du am solo tabaarikàlla
nga xam ne booba sëñ bi ñi faan jàng boobu ñooy buuri dëkk bi nga xam ne lu fa war rek def na ko booba gis nga loolu ba tey bokk na ci yi mu réalisé nga xam ne la fa génne ci xam-xam ba tey jii lépp dafa nekk rek ci continuité Sëñ Abdou Lahad waaye bokk na ci marché Ocass bi gis nga xam ne marché Ocass nag nañu bàyyi xel ne marché Ocass jamono Sëñ Tuubaa la fi nekkoon nekkoon marché hebdomadaire Sëñ Fallu ñëw def fa ñaan Sëñ Abdou Lahad ñëw nag daal di koy gën a organiser waaw gën ko daal moderniser ba nga xam ne daal day tegee ci norme yu baax daal loolu ba tey bokk na ci mu ko gën ko yokk ba noppi ñi def ay place spéciale moom moo ko fa def moom waaye bokk na ci 1986 ci la jox si Moussa ndigal ak ku ñox si suñ baara jenn mu Seex Saa jenn ne leen nañu wut ay barab fële mooy bàqi agee 1986 lañu ko def xoolal 1986 boobu nga xam ne barab yii nii xaajut waaye sëñ Bara xam ne murid di Sëñ Tuubaa lañu bëgg te Tuubaa gii day yokk ëllëg dañ dem ba jamono barab bii doon arrangé xoolal 86 nga def fa barab bi 86 ba 2000 nangam si Moussa ñëw tëj barab yi ubbi barab bee xoola jëf jooju xool li mu wax ne kon visionnaire la nga xam ne moom lépp dafa mel moom Sëñ Tuubaa ne kon Tuubaa daal plan baa ngi nii xoolal yow moom defal li nga war def rek kon loolu moo waroon tax ñu koy woowe le bâtisseur mu ngoog jàmbaar tabax ga nga xam ne lépp lu mu bëgg a tabax dina ko tabax mu ngoog jeex na xam nga loolu bokk na ci ndeysaan ci ay jëfam te ba mu koy def ndeysaan booba def na fa miire noo ko booba def fa jàkka def fa waajukaay def fa dafa war a lépp 86 la pare woon waaw ba 2021 ba 2021 ñu doog ko ubbi ba 2017 ñu doog ko ubbi waaw nga soo xool diggante bi daanaka xaw naa jege 30 ans loolu mooy visionnaire gis nga tey ba ca mooy it ndaw ñi nañu ko bàyyi xel Sëñ Abdou Lahad moom bokkoon ci ñi gëm njëriñ loo fekkee moom day def ngir future génération bi ñëwaat ndax loolu lu mot a bàyyi xel am réew dañuy wax dañ naan réew bu bëggee baax ëllëg na ay goney ëllëgam nangoo baax jeex na xam nga ci misaal dañuy wax ne daa am waajoo xam ne dañ ko fekkoon muy jëmbat ak garab te garab gu moom boo ko jëmbatee balaa màgg bay meññi dana mat 50 ans te waajo boobu am na 70 ans mu sonn ci lool waajo da ko sëñ bi garab gi yow ngay sonn doo ko jariñoo mu ne ko pourtant man garab yi may jariñoo ñoo ko fa jëmbatoon jariñoo wuñu ko ma bëgg a man jëmbat garab goo xam ne ñi ñëw ëllëg dañ koy mën a jariñoo lii mooy àdduna Sëñ Abdou Lahad kon dafa jëfal génération bi ñëwaat ginnaawam li ñu mënta ñàkk te jamono jooju dañ ko soxla lool te mën naa mu jafe mu defal leen ko ñoom yombalal leen ko loolu bokkoon ci ay réalisation te loolu ak njàmbaar la bokkoon na ci ay nu raxmati gii moo ko yokkaat ba noppi wax ju leer nañ ñi waxaat lu wax ju leer nag ne tubaaraal lu dul ay nu raxmati bu leen ci gën a sonal moom sama baaj bii sama kër gi ñooy am man nag Sëñ Abdou Lahad ba léegi loolu dama gën a neex ci ay mbiram maanaam moom am na fullay kenn du ko waxal lu mu waxut te it dina teg murid ci yoon woo xam ne si ne bu fi yàggoon daal ak réer dina dañ ci nit ñi xam nga li ko waral mooy dëggu ga am na góor gu moom sa nettali wax ju xorom ku ñu naan wax Baye Modou Dia mu ne dafa am bis tabaski jot am ñu bare ñëw ci këram gi dañoo bëgg tabaski bi mu génnee mu ne ñi am tabaski nañ ma faree nee ñu ko amoon nañ ma faree nee ñu bare dem toog ne ci xaar sëñ bi sëñ bi ñëw ne yéen ñi am ngeen ko ñu ne waaw bu ngeen demee ngeen def ko yéen ñi amoon ko ñu ne waaw mu ne wàcc na leen wàcc na leen du ci sonal boppam wàcc na leen ne fi leen joxe xar ge du koy def moom foofu mën na ko sax waaye day na xamal ne coono bi ngeen bëgg a teg seen bopp lislaam tegu leen ko mu yombal leen ko ndeysaan jàngale mu wanewaat foofu ba noppi it daan yee nit ñi ci bu ñuy sonn ci lu jot a sonn gis nga ba ñu fi nekkee di sonn jaay ndox mi ci biir jumaa ji dal leen Tuubaa ndox mi ñu fi barkeelu mooy aynu raxmati ndox mu dul aynu raxmati moom sama baaj bi sama kër na ko doy sama baaj bi la jëfandikoo ñooyam képp nga xam ne moom bëggul kenn ndax kenn xam nga loolu day am solo macha allah loolu kay am solo loolu sax bu ko defee rek comme noonu ñi nga xam ne si ne ñoo ñëw dab ci biir émission bi ci biir jataay bi comme ni ñu ko waxee woon sànq rek yéen a ngi en direct ci Soldar TV fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ci Corniche di amal benn jataay boo xam ne si ne jataay yu murid la di waxtaane dund ak jaar-jaaru Serigne Abdoul Ahad Mbacké feggoo seeg suñu ñaari jàmbar yi Serigne Moustapha Dieng ak Serigne Ibrahima Gueye
ci njàngum xasida mi nga xam ne si ne sànq ba léegi ndeysaan mi ngi ñuy bégal ci xasida yi bu ko defee rek sëñ Ibrahima nga bégalaat ñu tuuti rek ci xasida yi ak soppe yi teewlu yëpp rek. براسمن بارسني براسمن يبارز المنتقم البارز زمان برعني باغي من الأمراض وكب من انكر بانترادي لوا شكريا على آياتي عبدا خديما فاس بالحياة أشكر الذين سربوا من البي والجنان خربوا أنس حياة لا ترى لخيري معجزة بانت ذو خيري يجود للجواد بالجاد وجود لي يكون سنخياري عياني الباغي بلا ماذا ولا تنازع ولا جمادا آتاني الباغي كتاب الأسماء والأولاغي كل من تعزم أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال قاندا نباني بالمصطفى المصطفى الذي معه نفعلا بين داخل بها إلى سكور ما سقر لي خلق بقى ساما ربي مالكي خليلي والنبيب وقد ماني يدي طبيب براني من كل عيب ومراد وقاد لي شيئة في كل قرات بريت من بنفسي بالرجال إلا الذي أبوابه لن ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم كرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل زوين وأذن وجنتي ينقاد مني سلام سلام لا بآله وعبدني ملا رسولنا أحمد كل آدم عليه خير صلوات العالم زنت الله أبكار أمداع لذا من جهل أزاري وصف الخلدا قلب السماء بكوني ربي خلي هبي ولي جعل كل الخلي وجعلني على وتداريني وفيما جعلني داريني نباني بما بدا وما تبا وكونه ولي بمنايا ما تفا فريد بالله الكريم والرجل وعيد وهشم خير شول ريب ابتداء من بي باق النبا أذن توجه إلي فاندبا حكمني لكم وهو الحكم ومن تأتين المنى والحكم يقعد للخبير والعليم ما دون العلم وتليم نبى الخبير عن وادي جلا سرت بي لباس المنادى براني العليم من دلالي فشرت مقصدا بلا إخلال ما لك ممترى كليتي من البلاء أقبلت هديتي إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله يرام آيات منزل كتاب نسري وإنني عن العذاب بمعصري إذا تلوت آية نلتمها من مالك بملك قد أمنا تصب باق لا يزال أكرما على الذي لي ودي كرما أبقى سلامي لسير خارا
بدل شيء بردا فانخرب هدية مني إلى خير الورى شل علي من ندى وزورا مد يدي لخير من غار المناي لي بلا زن وكل أمنا أزل وعلي زفري وأنري مما يقارب ردا مدري لله بدارين بما يدي بأكبر رضوان ذات قيدي لي قاد بالمختار ربي كلما طلبت رضا مسلما هدية للمسلم أبدي بلا ناء أو وزن أو كبدي من سنن يكون بلا يرضي بالذي كخدمتي بلا نفيت سنه بأمر القديم بما وانا أمتي كل خديم فرأوا شنا علينا في الآل وصحبه ومن والاه دائم الذي لا يغني من النداء علي دلما أريد من أداب لكل من لا يغني من قبل ولم يدود دنيا وأخرى قبل أداني الهادي بجاه الآدي كما تقبل بي جهادي وجاء ربيا بقدر العظمة ساعة الكريم مننا معظمة يذوق المعصي في الانتهاء ولا أذن كما له سير انتهاء ساقني الباخي خيرا بلا انسرام كن فيكون لي وجه المرام تقريب من ليس له انتهاء ليبي تبتدر الواو ادي سيغ توبا سي جاخنا ñi ngi déglu manam dafa am ndaw soo xam ni nit ku weex la ab tubaab la ma nga nekk ca France waaye yëf yi dara raw ko ci ndax mi ngi nii toog ak moroomi tubaabam yi di seetaan émission bi maanaam an buri mii nga xam ne maam Seynabou Ndiaye la tudd dañ koo tuubal si Moustapha Imam mii moom si Abdou Khafour Maam Mor Diarra moo ko tuubal tudde ko soxna Seynabou Ndiaye way juru Cheikh Ibra Fall mu tuubal ko daaw mi ngi nii di seetaan émission bi boobu ba léegi di ci kontaan ndax moom dafa maa bëgg di sama soppe mi ngi koy suivre moom mbokki tubaabam yëpp ñi ngi nii toog di ma seetaan jërëjëf ñi ngi koy ziar moom ñi ngi koy ziar bu baax a baax soxna Seynabou Ndiaye moomu ak képp koo xam ne si ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel téléspectateurs yi nga xam ne si ne ñi ngi ñuy topp ci plateforme yi nga xam ne si ne moom la Soldar TV am li nga xam ne si ne mooy ci YouTube bi ci Snap bi naka noonu ci TikTok bi ci Facebook bi ñëpp rek ñi ngi leen di bàyyi xel di leen wax ne ñi ngi ànd ak ñoom jotaay bi ñi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax sunu waa diaspora bi Soldar TV ci diaspora bi ñi ngi leen di béggee bu baax a baax a baax Serigne Cheikhouna Seck sunu réalisateur bi moo ñu nekkal foofu ci Soldar TV ci Espagne live bi mi ngi jàll moom it en direct kon ñi ngi ziar waa Espagne waa France bàyyiwuñ fépp rek fépp foo xam ne si ne rek ab soldaar ma nga fa di ñu bége ñi ngi lay bégewaat bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ ba noonu nga ko waxee wax dëgg yàlla dafa am solo te rek njàng mi dafa neex yàlla xam na ko lépp luñ ci am rek doyut dafa neex loolu moo tax boo tàmbalee duñ la bëgg sax dagg yàlla xam na ko waaye nag xam naa beneen yoon bu ñëwaatee moom incha allah dina gën a yaatu ndax lii moom warul di gëjaam ndax yow xamante ne sunu soppee nga xam ne bu baax a baax fan yi moom maa ngi dégg lu neex a neex ci yow loolu moom xam naa ne bala ngaa dem di ñu ci mosal moom gars yi dégg ko moom dégg naa lu garaaw loo génnee fan yi kon sëñ Moustapha bu ko defee yow it ñu ñëwaat rek ci li nga xam ne si ne mooy sëñ Abdou Lahad ak relation yi nga xam ne si ne amoon na ko ak këru diine yi looloo sëñ Abdou Lahad suyee na ci rôle bu yàgg bu bari ndax ku na xam ne bu njëkk tarixa yi ni nit ñi daan doxalante ci seen biir te loolu war nañ see wax ba ñi nga xam ne si ne ñooy ñi mujj gën a xamaat ne këru diine yi ak relation bi sëñ Abdou Lahad amoon lépp benn la. macha allah jërëjëf waa jërëjëf sëñ Ibrahima ci njàng mu am solo mu neex moom tabaarakallaahu xam nga sëñ Touba li ma waxoon sëñ Abdou Lahad dafa dégg sëñ Touba mooy li am xam nga sëñ Touba dafa bokk ci li ko taxoon jóg mooy ñëw boot ñooñu lislaam ñëpp ndax sëñ Touba bi ñu ko laajee sa tarixa bi ñan ñooy sa njaboot mu ne jullit ñëpp ñooy sama njaboot sëñ Abdou Lahad nag
relation bi mu amoon nag ñu dul murit dafa yaatu wax naa léegi waxoon na ne murit tijaan xaadir ak keneen ak keneen dafa mel ñett ñu bokk ndey ak baay rek te bokkuñu couleur bi seen poomeel kii dafa ñuul kee xees kee xeereer waaye bokk na ci loolu mbooleem tarixa Sénégal yi fi nekk muy tijaan bu ñu ko waxee nag mooy waa kër Alaaji Malick Si ku ne xam ne dégg mag sëñ Alaaji Abdou Aziz Si diggante bu rattax la woon ñu ne fi ngan ay yoon dégg mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum it noonu la woon maa ngi mos dégg Cheikh Tidiane Sy mu ne mos naa gën a sëñ Abdou Lahad nee na ngan ngoo xam ne bi ñuy dem bi ñu leen yeewee bi ñu demee ba sori bi mu xool li mu leen yeewee dañ ne sëñ bi daa jaawale nañ delluwaat bi ñu delluwaat nag mu leen kay maa leen ko jox ndax tabe daana wax it ne nit ki lay jox lim lay jox bu ko yëgut bu fekkee fi mu jógee yëguñu ko rek joxe ga des na nee na bu ñu ñëwaan it bu leen ganale maam raxas mi rek bu ñëwee booli lañ rek booli raxas mi booli maam jàngaleem sëñam la waaw ci gan ak fonk nit waaw nga xam ne day mel ni boo jógee ci beneen tariixa ñëw ci moom da nga yëg ne yow sa kër nga ñëw ci lépp nag da ngay ne sa kër nga ñëw ci lépp ndax ñi nga xam ne ñoom nga maasil ci njabootam la lay booleel waaye ak i taalibam ba noppi lépp lu war ci yow it mu def ko suñu bilaa noonu loon doxee ba noppi nag daan jël ay teraangaam saa bu gàmmu jotaan day jël ay teraangaam fii ci Touba yónnee ko jox leen ko bépp projet boo xam ne daan na am seen biir day jël àllam yóbbu ca ba noppi saa su nekk muy jëf luy dëgëral relation boobu nga xam ne daawul nangu it genn kàddu gu juunu di jóge ci ku aju ci njabootam di jëm ci feneen ndax xam nga mu xamoon ne Sëñ Tuubaa moo njaboote ñëpp te woote bi lislaam ji la ëmb moo tax Sëñ Abdou Lahad kon muy waa Fass Touré muy Tiwaawoon muy Njaaseen muy Ceneba ñoom ñëpp da daan déggoog ñoom dafa yónnee ay ndawam ba noppi seq ñoom jàmm ba ci nitu àdduna yi ba ci nitu àdduna yi sooy xool lu mel ni état Sénégal te Sëñ Abdou Lahad di wax rek ne kii maan la woon daal sooy xool discours am li ëpp ñi fi teew lu ñu bari da koy seetle ci ñetti xaaj bu dee état bi bu ñëwaan lañ yaayoo ci cër lépp da leen koy jox bu dee premier ministre moo ko jiite da koy nuyu sant ko wala am fu la it moom daan wax du ma sant ku ma deful dara ba noppi nag nekkoon avocat boo xam ne dafay nekkal murid yëpp ku ne xam ne ay jamono boo xam ne RTS xaw na fee kii ak murid yi gis nga wax jëm ci waxoon mu amoon ay fullay moom kenn du ko maanaam manipuler loolu foofu la nekkoon moo tax it saa bu màggal ñëwaan daana gis kàddu yu am solo yoo xam ne daana jógee ci kilifa laayeen gi Sëñ Abdoulaye Thiaw Laye dafa def discours bu am solo boo xam ne ci màggal Tuubaa la ko defoon te loolu li ko waraloon mooy relation boo xam ne am nañu ko ak Sëñ Abdou Lahad kon daal bokk na ci ñu war a jàng Sëñ Abdou Lahad maanaam bennoog jullit ñi waaye it am yéene ju mat sëkk cofeel gu mat sëkk ñu dul murit waaye jàppee ne dañoo bokk ci njabal Sëñ Tuubaa loolu lu ñu jàng ci moom la waxta si moo gi daal da ko doon dundal da ko doon dund di ko dundal waaw da ko doon dund di ko dundal ndax it ñi bàyyi xel ne avant tout l'islam mooy lépp moom yi des yëpp fi mu toll nii ay détails la waaye Sëñ Abdou Lahad dafa gëmoon l'islam mooy lépp dañoo tege ci kaw l'islam moo tax waxta si moo da ko daan dund ba noppi di ko dundal ba noppi di soññi ña ci nekkoon mu mel ne sëñ Moustapha waxtaan wi am na solo lool waaye dun bàyyi mukk te ñëwuñu ci Sëñ Abdou Lahad ak ni nga xam ne si ne noonu la nekkoon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ñi nga xam ne si ne ñoom la bokkaloon Sëriñ Tuubaa waaw xam nga bokkal Sëñ Tuubaa moom la ci jiitu boo demee këram dañ fekk si Moustapha boo demee këram fekk fa Sëñ Murtala boo demee këram fekk fa Sëñ Bachiru boo demee këram fekk fa ñu bari ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ci góor ci jigéen kon tur yooyu mu leen tuddee waxuma Sëñ Tuubaa waaye sax ba ci ñi bokk Sëñ Tuubaa sax ci awaskan sax da ngay gis ne bàyyi la xel kon moom dafa gëmoon ne njabootu Sëñ Tuubaa gi moom seen taalibe bàyyi la boo xam ne moo war a wuutu seen bàyyi ci ñoom ci waxin nga xam ne bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon la muy jëf ci ñoom ak Sëñ Fallu ak Sëñ Mustafaa moom dafa taxawaay ñetti jëf yooyu yëpp mooy di dem ci ñoom di leen déglu wax ne lépp lu ñu ko mos a joxe ngir Sëñ Tuubaa da ko seewaat njabootu Sëñ Tuubaa gi bu fekkee ne ko ci benn projet moom lu mas ñëw ngir jëm Sëñ Tuubaa rek da ko seewaat njabootu Sëñ Tuubaa gi mu jox tàkk waaye moom du ci tee dara
ndax loolu bokkoon na ci wax na ne daan toppatoo ban jàppoon na ñoom seen taalibe Baay la aha kay ñi ci nekkoon ñi nga xam ne dafa bokk ñoom sëñ Tuubaa loolu sax kanaa sëñ Mustafaa ci moom la woon mag ñi am ñu wax ne ci mag ñi ñu ndaw ñi ne ñoom yéex ñoo xam ne sëñ Mustafaa ñoo bokk baay ndax dafa na wax ne man seen taalibe Baay laa sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon ndax moom kon lim jànge ci sëñ Tuubaa jàngewaat ci sëñ Modou Moustapha jàng ko ci sëñ Fallou da koo jëfee ci njaboot sëñ Tuubaa gi ba noppi nag ñi sëñ Tuubaa seexaloon muy mag ña sama sëriñ daana ma wax ne ma sëñ Cheikh Fatak Diop daan nañu belal lu ba di ko fekk ci la mu wax lu yëmu ci sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Cheikh Fatak Diop bu daan ñëw ko sëñ Abdou Lahad bu ñëwee keek sëñ Abdou Lahad nekk bu ñëwee du fëgg baaraam yi lay xoos ci zeng bi maanaam ngir teggin sëñ bi nga xam ne ñi sëñ Tuubaa seexaloon ñi ay mag ñëpp a ko fonkoon fu mos nekk dañu koy fekk nga xam dafa tegoon ci wetam di leen teral ngir jëm sëñ Tuubaa ja nga xam daan xool sëñ Tuubaa ci ñoom loolu lépp nag la ko waral mooy dégg sëñ Tuubaa sëñ Abdou Lahad daa déggul sëñ Tuubaa ba noppi di ko dundal dama xam ne bokk ci ñu war a jàng sëñ Abdou Lahad mooy gannaaw bu ñu xamee sëñ Tuubaa ba noppi nag maam ñiy jëf ne lu ñu xam war ne ñun xam nañ ko bañeem rek ci tudd ko suñu laamin waaye di ko jëf suñuy cër di ko waxee di ko doxee dafa bokkoon ci ay melokaanam sëñ Abdou Lahad kàddu yi day wax dëgg yàlla am na solo lool mënuñu si teg dara waaye te it waxtaan wi yegg nañ ci jeexantalu émission bi te wax dëgg yàlla buñ sojoo di jeex xam naa dañuy bàyyi sëñ Iba rek mu ñaar jàngaat tuuti bu ko defee ñu doog a tàggoo ñu ñaan yeewu ko wala sëñ bi yow nga tàggatuwaat rek bu ko defee sëñ Iba kii ñi ngi waaw kon xam naa rek tàggatoo bi noonu rek waaw nga defaaleen ñu benn wasiya rek boo xam ne si dañ koy kiiwaale rek incha allahu taala bu ko fee ñi tàggatoo rek tàggatoo bu dul tàggatoo mooy rek sant waa soldaar gërëm leen ci initiative bu am solo bii soldaar yëpp nag ñu ngi leen sant di leen gërëm ndax wax yàlla lii dafa am solo lool te lii bokk na ci tos màggal si maam sëñ Abdou Lahad ñëw rek lekk naan dem moom kese yem ca dafa tuuti daal waaye sëñ Abdou Lahad ni mu toll li mu jëfal sëñ Tuubaa li mu jëf ci lislaam wax yàlla xam ne ko dafa jaadu te lii nag benn la ci jéego yi kenn képp boo ko seetaanee jëriñu ca rek loolu fii nii yéen mission bi mën na kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant techniciens yeeg jàmbar yëpp macha allahu taala waaye den dénkiin nag li sëñ Abdou Lahad daal mi ngi noonu rek li ma wax naal képp kuy soldat wala képp kuy ndaw jëlal ji mi sëñ Abdou Lahad jàng ko rek yàlla xam ne bis boo ko jàngee bu mokkal ko wala mokkal ci dara maam doo des ginnaaw ci àdduna des ginnaaw ci àlaxira insha allahu taala loolu daal lañu dénk ndaw ñëpp mooy nañu jël sëñ Abdou Lahad comme seen idole insha allahu taala ko def da nga ko jëriñu àdduna àlaxira insha allahu taala kay jërë ngeen jëf sëñ Moussa macha allah ci kàddu yu am solo yooyu kon bisimilah sëñ Iba yallaahu ya alimu antallahu wa ya xabiiro ma lahu nasbaaw yallaahu ya alimu antallahu wa ya xabiiro ma lahu nasbaaw yallaahu ya alimu antallahu wa ya xabiiro ma lahu nasbaaw هبلي من لدنك ما نحبه يا من له أمور وأنت الرب وافنا وتبنا ونجنا ولتكفنا وكلنا يا ربنا بحرمة الهادي عليه السلام وسلما في سعدي وكل يا زمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيدان زمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيدان ردت لي في لسع ببتا ليا وجانب على سببتا عجبتني جواب من تعالى عن سنة وخطر فيها لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين وتعاقه الرجاء مسلما على النبي بصير كل أقرب وأجنبي
وليب للمسلمين فرام يا من ما ننسى والدرام موتما علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا نجح يا للمستوى بعد الصلاة مع سلام من داء أم القلاب يسر لهم بلزي تعزرا فكل ما يزته تيسرا ناجاك عبدك قديم عبدك مرتجيا إلى المنى وبندك فاز الذين زيدوا بالخير وبا من لم يزدوا بغير أكرمت الأبرار بالنعيم وكوبت الفجر في الجحيم سيق الذين تركوا العبادة لنار من لم يطع أبدا طيب من أراد أن ينقض ما أبرام من دفعه لم يدمم جزاء من بارز سلسيبك فكل من أبقى في الكرسي بكى إن الذين كفروا وابتلوا من توبة رأوا جزاء ما سنوا بطونهم سكنان أقارب والكل منهم من سديد سارب للمسلمين ولكل مسلمات نور الذي أذهب أهل الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مخلدون منهم تواو بالسلاب والكل بالبسر الانقلاب رجاء مواقع وملك في أبد ما لا يراه ملك بنام يلو وليس ينتبه أمام بارش الأليف منتبه بالأيام واسمهما وتحسن لوجه بواخ خمام هو الإله وهو رحمن وهو رحيم وله الأزمان من له أنفع أمر وسكور ذا خدمة للمستوى عبد سكور أدي برم توبا ما شاء الله jërëjëf Serigne Ibrahima ñang mi neex na lool yàlla suñ ci waaw faylu yow ak sab laxat yàlla suñ borom def la mag te lépp looy bëgg ci xasida suñ ci waay rek suñ borom defal la lu kaw sa njort xanaa di la sant rek di leen sant bu baax di jéggulu di ñaanal si Moustapha mi ci xam-xam bi sunu borom defal ko gudd fan gu ànd ko wér maanaam xam-xam bi rafet na te it ñëpp rafetlu nañ ko wax dëgg yàlla doon na nit koo xam ne li muy wax ci yoon rek la koy teg waxul lenn ngir inventé ko li muy wax ci source yu leer la ko teg waaw ndax xam nga koo xamante ne bii moom ay jëfam dañoo bind ba fi dafa bind ba fi wax ba fi ba nga togg koo xam danaa sëñ bi nee na ma loolu moom lu ko gën a leer amut kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom yokk xam-xam bi waaye fa ma tàmbale woon rek laay tëjee mooy di ñaanal suñu seexu naa borom kër gii suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ci lu kaw njortam tam ànd ko ñun ñëpp di ñaanal soldaar yi li ma waxoon léegi rek liggéey Tuubaa ci kanam bi fii mu toll yàlla ngeen ko romb ci barke sëñ Tuubaa xasida yi ndax li may leeral gaañu bari ma ni leen Tuubaa ca kanam ay murid yu jug yu dëggal lañ 2017 lañ sosu yàggut ndax matagul fukki at ñu ngi ci 9 ans léegi boobaak léegi diggante boobaak léegi yàggul waaye ku ne gis na ay milliards lañuy réalisé ci dëkk bi te ñaar téeméeri murid donc moo koy def waaye pas-pas boobu ñu amee ak doggu ko ak dëggu ko ba sëñ Tuubaa gàttandul leen boppam yaakaar naa ku ci tege ci yoon woowu sëñ Tuubaa gàttandul la ci yéen a ngi ci yoon woowu ndax ñoom fii ngeen jaar rek ñoom fi lañ jaar ba yéeg kon maa ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa seenug fiir yàlla bu mooy yàlla na seenug diir yàlla na ngeen diir te yàlla na ngeen jam ci barke Xaadimu Rasuul noo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo ma doon topp ñëpp ci live bi ñoom it di samay soppe fu ma toog daanaka dañuy bëgg ma koy def ngir ñu may man di gis di xam ci li may nekk maa ngi leen di ñaanal ñee ma àndal suñ maam Cheikh Diouf mi ma àndal nga xam ni moom sama nita sama xarit la sama wëllëre la ñuy ànd guddeeg bëccëg ci xaside yi muy sama jëwriñ bëgg ma lool suñ Saliou Seck mais sama chauffeur bi nga xam ne moo ma indi moom it ñu dëkk muy sama xarit di sama lépp maa ngi koy ñaanal suñu borom dafa leen ndam lu baree di ñaanal site bi tamit yàlla na gën a yëkkatiku yàlla na dem baraw RTS ci barke Serigne Touba barke alxuraan xaside yi jërëjëf Serigne Ibrahima macha allah kàddu yi am na solo trop ni nga ko tijjee ak ni nga ko tëjee lépp wax dëgg yàlla seet na suñu xol kon dañ lay ñaanal suñu borom yàlla suñu borom dina defal lépp loo xam ne si ne bëgg nga ko ci xasida yi yàlla suñu borom yàlla na la ci defal lu kawe sa njortu xasida yi daal lépp loo ci bëgg yàlla na suñu borom defal ni nga xam ne sii ne sa baay xam nañ ko ñun xam nañ la bu baax a baax xamante na fu ne dégg nañ ko si yàlla nga ko raw ci xasida yi si bak si ab laxat te rafet nañ ci njorte ndax yaa nga ca yoonoo nekkoon nag te rafet nañ njort ne incha allahu rabbi moom yàlla suñu borom dina mottali lépp
ñi ngi ñaan nga siyaareel ñu ko bu baax a baax suñu waay juróom sëñ xaali Guèye nga siyaareel ñu ko bu baax a baax kon sëriñ Moustapha tamit ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax di jégguluwaat kàddu yi di jégguluwaat tamit guddee gi ndax ku ne xam ne waxtu wi ñu waroon a tàmbali weesu na waaye ku ne xam ne wàllum technique da ngay ñëw parfois ba tàmbali lii rek am ay dernière réglage yu kii waaye ñu ngi siy jégguluwaat te xam ne amu leen jot yéen ñaar ñëpp amu leen jot waaye bi ñu leen soxlaa kenn ku ne dañoo wan nañu yéen kat lii ngeen nekk ñu ne yéen ñoo koy ànd ba mu jeex kon yàlla suñu borom yàlla na yokk xam-xam bi te xam ne lii kat dafa bokk ci am njàngale ndax comme ni nga ko waxee sànq rek kenn nit ku ci xamee benn jariñu ci rek yàlla suñu borom yàlla na ko def te ñi ko topp yaakaar naa bari na ñëpp nag yàlla nañu yàlla defal ak dégg topp comme ni ko sëñ bi waxee ngi ñaanal suñ jëwriñ suñu sëriñ sëñ Seexuna Mbàkke ibnu si Abdou Lahad Mbàkke di ko ñaanal suñ borom def kiimaan ci fanam yi te kattanal ko te may ko wér ba lépp loo xam ne si ne yéene na koo liggéeyal maamam ji ak baayam ba mu def ca lu kawe njootam ñun de wax dëgg yàlla loolu dong lañ koy ñaanal ndax xam na ne mooy suñu jariñu mooy suñu defaru te xam na ne bu yàggee te wér suñ lépp baax kon ñun suñ lépp ci moom la ne amuñu ko dul moom moo tax jéggaaniwun kenn wëruwun kenn lenn ci moom rek lañ yem kon ñi ngi jaajëfalaat ñi nga xam ne si ne ñoo toppoon site Soldar TV ci li nga xam ne si ne mooy plateforme yi live bi di jàll yëpp ak direct bi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne na ni abonné tey partagé tey xam ne si ne loolu bokk na ci li nga xam ne si ne dina tax lépp lu site Soldar TV di def ci lu baax nga gis ko ndax ñoom bañ nañ ko ba les serviteurs lañ tudde seen bopp te kon loolu képp koo xam ne si ne lu baax ñor na la te yoonu sëriñ bi ñor na la war nga koy suivre di ko topp comme ni nga xam ne si ne noonu lañ koy lii di jaajëfalaat ñi nga xam ne si ne ñooy waa daayira soldaar yi jëwriñ yëpp ñi nga xam ne ñoo taxawal lii ñi ngi leen di ñaanal tey ñaan li nga xam ne si ne mooy daayira bi yàlla suñu borom def ci kàttan ba yaakaar ji nga xam ne si ne sëriñ bi am na ko ci ñoom yaakaar jooju bañ a tas te mu gën a yokk bu baax a baax seenub liggéey gis nañ ko ci kër sëriñ bi seen taxawaay gis nañ ko yàlla leen yàlla def ay mag comme ni nga xam ne si ne rek noonu lay jàlle ci opération yaatal liggéey bi képp koo xam ne si ne rek ba nga bokk ci daayira soldaar yi numéro yaa ngi noonu gars yi di affiché ñu bokk ci te gën cee jàppaat bu baax a baax ci liggéey bi kon dañuy jéggluwaat ñëpp di baaluwaat ñëpp àq tey baal ñëpp àq tey ñaan suñu borom yàlla ñu suñu borom boole jéggal te lépp loo xam ne si ne yàlla dogal na ñu wax ko fi yàlla na doon njariñ loo xam ne si ne ñun ñëpp dañ ciy jariñu te bañ a doon lor lépp loo xam ne si ne daal nekk na aw safaan yàlla bu ko nit dégg ba diñ ci kii waaye lépp loo xam ne si ne lu mën a jariñ ñun ñëpp yàlla nañ ci jariñu di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké si Abdou Lahad